na ngeen yaru. nee na ñun bokk taalibe yi nanu boo àndandoo yaru. bàyyi Sëriñ Tuuba yàlla moom marchandise teg ko ci loxo rasulullah yi mu jox ko. nee na maam borom Tuuba yàlla fab marchandise am teg ko ci loxo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko ko. bokkam yi fi nekk it te ñu yaakaar leen noonu la dem. nee na bokkam yi fi nekk te ñu yaakaar leen it noonu la demee. allo salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa cadre bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte lool tey nag dañ fee indi waxtaan wu am solo waxtaan woo xamee ni waruñu ko bàyyi mu jàll nii rek dem loolu sama gis-gis la te comme cadre bi moom cadre bi la tudd mooy ni fii daal la borom xam-xam yi nekk fii la tariixa yëpp nekk te li ko tax a jóg rek mooy nekk benn ànd gën a mën a suqali réew mi waaye tamit gën a mën a juboo gën a mën a joxantey loxo defe naa loolu ci tey cadre bi la bokk bu fekkul ni sax ni loolu mooy li ci gën a mag kon lu mel nii bu amee ci réew mi defe naa cadre bi war na ci am taxawaay bu am solo bi ci jiitu rek xam naa ci li ma jàpp mooy ñu ubbi débat intellectuel débat boo xamee ni amul daanu ndax defe naa ni cadre bi ñi fi nekk ñu respecté seen xam-xam lañu kon daal bu ñu ubbee débat fii dina am solo ñu ubbi débat boo xamee ni ñi bëgg wax ni ñoom bëgg nañoo débattre ci mbir mi ñu génn taxaw bu ko defee ñi bëgg a débat ci beneen wet gi ñu waxtaane ko tranquillement kenn ku nekk yor sa kaasu café wala sa kaasu ataaya ñu toog ñu waxtaane ko ndax dafa mat a waxtaane ndax ba léegi ci réew mi dañoo am pressentiment boo xamee ni dafa am ñoo xamee ne nangul luñ sëñ bi li ñu nangul ñeneen te loolu nag dafay indi ay problèmes yu dul jeex lay indi ci réew mi bu ñu ko bàyyi ko muy continuer di dem moo tax ma jàpp ni débat bu war a am la ay borom xam-xam seq ko ay boroomi xel ñoo xamee ni fu ne la ñu am yi mbokk ci tijaan geek xaadir geek murid geek fu ne la ñu am yi mbokk xam aussi ni intérêt réew mi mooy ñu ànd nekk benn ay nit yu xelu ay nit yu teey ay nit yoo xamee ni war nañ leen a tànn ñu mën a waxtaane lu demee nii ma jàpp ni kon débat boobu moom mënta ñàkk ndax débat bi bu ñu ko deful tamit la muy juri ëllëg xëy na mujj ga du rafet moo tax ma jàpp ni débat boobu dafa am solo ndax Serigne Touba dafa am lu mu bind am ñu ko bëgg a weddi ci réew mi waaw am ñu xamee ni jàpp nañu comme li ma gis sama soppe yi sama xarit yooyu bind ko sànq ni mel na ni Serigne Touba li mu wootee dafa mel ne dafay sàppe maanaam day buddi maanaam ay sart ci tarixa tijaan te loolu amul loolu dama leen koy xamal léegi ni loolu amul kon Serigne Touba li mu woote sàppewul dara xottiwul dara teggiwul dara ci ak tariqa tijaniya Serigne Touba ku ko xam ne respect bi mu am ci Cheikh Ahmed Tijani respect bi mu am ci Abdul Qadir Jilani respect bi mu am ci Abul Hasan Chazili defe naa ni mu leen di tàgge amul kenn wala bokk kuy tolloog moom ci tàgg ya mu leen di tàgge kon kooku du def loo xamee ni dafay xotti worma Cheikh Ahmed Tidiane ci tariqaam defe naa loolu borom xel mu nekk war na koo mën a nangu dégg nañ fi lu ne nekk nag fan yi dégg nañ fi lu ne waaye moo tax man daal li may def mooy damay invité débat ku ci bëgg a débat daal man moom pare na waaw ñu débattre ci tranquillement waxtaan ci ñu génnee texte yi waaw li nekk ci jawahirul maani la nekk ci téere Serigne Touba yi la nekk ca rimaaxu la nekk ci téere tariqa tijani yi yëpp ñu génnee ko teg ko ci kaw taabal ji ñu waxtaan ci bu ko defee yàlla mën naa def maa ngi jéggulu nag damay dawal bu ko defee yàlla mën naa def ñu am ak juboo ndax loolu lañ ci jublu ñu fexe ba xel yëpp dal xool yi tamit dal waaw ñu xam ni diggante tijaniya ak muridiya jàmm rek moo fi am
te jàmm rek moo fi mës a am te jàmm rek moo fi mës a am nag waaye nag ñu bañ a bàyyi waxtaan wi waa mbedd mi man daal loolu lay woote ñu bañ a bàyyee waxtaan wi waa mbedd mi waaw na ko ay borom xam-xam jël waxtaanee ko ci tey bu ko defee mbir yëpp leer ñu teg carte sur table voilà loolu daal mooy sama message xam naa ni Cheikh Ahmed Tijani si mi ngi may dégg mi ngi ci groupe bi docteur Cheikh Gueye mi ngi may dégg ak ñeneen ñi nekk ci biir cadre bi yëpp man daal loolu laa invité ñu def débat boo xamee ni bu apaisé débat xam-xam ndax rek réew mi laaj na ko fi mu toll nii nag laaj na ko dëggantaan waaw maa ngi leen di jégalu bu baax a baax rahmatullahi taala wa barakaatu. allo salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw maam Ousmane Ndiaye maa ngi lay ziyaare bu baax di am mbégte lool déglu naa sa audio bi dégg naa li nga ci wax lépp macha allah fi may tàmbali rek dama lay xamal ni la nee nga wane nga sag mbokk ci Touba na nga fa bokkee loolu yëpp ni nga ko waxee mën naa demee noonu loolu awma ci benn problème ndax Sénégal ñëpp ay mbokk lañu ñoon ñaar sax xëy na buñ doon seet mën na am ñu am fu ñu jegee fu ñu bokk looloo tax nag mbokk googu moo war a tax suñuy kàddu buy génn surtout jëm ci ay pas-pas ñu mesurer baat yi nga xamee ni moom la ñuy utiliser kooku benn la mooy ñu mesurer baat yi nga xamee ni moom la ñuy utiliser jëmale ci mbokk waaye tamit jëmale ci pas-pas boo xamee ni du sag pas-pas loolu mooy bu njëkk dinaa ci ñëw wax la fi nga xamee ni baat yi nga jëfandikoo yoo xamee ni ku ñuy wooye borom xam-xam waru koo jëfandikoo beneen bi ci des mooy mbirum tariqa ak mbirum wird ci réew mi dafa nekk ay question yoo xamee ni yu sensible la boo nekkee borom xam-xam di ci wax da nga war a tànn say baat bu baax a baax a baax a baax waxuma la tànn say baat mais question bi nga xamee ni ci lañ lay laaj nga di ci tontu donc ko war a maîtriser te maîtriser woo question bi dinaa la wan ni la maîtriser woo question bi te yow yaa ngi wax phrase bi nga xamee ni ci nga leen bëgg a daane phrase bi nga xamee ni ci nga leen bëgg a jamee te yow phrase bi déggoo ko déjà loolu c'est un problème parce que min baadi ma bada lahum annahum laysu bi muhaqiqin loolu firiwul ni tariqa tijaan dara nekku fa déedéet kon loolu boo ko déggee mooy déggoo arab xamul luy arab baada ma bada lahum annahum laysu bi muhaqiqin da ngay dellu texte bi fa mu nekk nga dem yëri ko ba pare nga soogay ñëw texte bi fi mu nekk Sëriñ Tuubaa dafa ni bi mu commencé di tarbiyawu di dem ci sëriñ si di jël ci ñoom ay wird bi mu commencé dem ci ñoom di jël ay wird ñàkk doon jox wird yi waxul wird yi de ñàkk ko doon jox ñooñu amuñu woon baatin bi nga xamee ni mooy ki koy nangu ci yow dafay ànd ak barke bi nga xam ne mooy sirru bi nekk ci tariqa bi kon Sëriñ Tuubaa gëm na ni tariqa tijaan dafa tijaan ak bu xaadir ak bu chaziliya dafa am sirr bu nekk ci biir maanaam secret bu nekk ci biir secret boobu nag la yàlla tawfiq la ko defalu ko tawfiq mu dajeeg koo xamee ni yor na secret bi mu jox ko c'est ça le débat c'est-à-dire que tu ne maîtrises pas le débat bi loolu la Sëñ Tuubaa musul wax ni tariqa yooyu dara nekku fa tariqa yooyu neen la Sëñ Tuubaa musul wax loolu Sëñ Tuubaa bu dee yër ngay bindam lim ci gën a néew mooy fu mu fekk Cheikh Ahmed Tidiane yi dafa ni buy wax Cheikh Ahmed Tidiane yi dafay wax ni kel marjaani wala kel murjaani la koy wooyee mooy wurusu ngalam bi gën a foor moom la Sëriñ Tuubaa di wooyee ki nga xamee ni moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane yi ñaareel bi mooy Sëriñ Tuubaa dafa am droit ci joxe tariqa Tijaan daf ci am droit parce que xam nga lu tax mu am ci droit parce que daf ci am ijaza yéen boobaak léegi audio bi dégg naa la nga naan balaa ngay joxe tariqa Tijaan da ngay am ijaza Sëriñ Tuubaa dafa dem Mauritanie am fay ijaza yu dul jeex tariqa Qadiriya daf ci am ijaza ci waajuram ku ñuy wax Samba Tukulóor Ka joxaat ko mu amaat ci ijaza
mu demaat aussi ci ki nga xam ne mooy sëñ Moussa sëñ As Camara ca nga xamee ni moo nekkoon Ndar moom tamit mu defal ko ijaaza donc loolu yëpp day wane ni sëriñ bi am na ijaaza ci joxe tariqa yooyu mais du jamono yooyu sax la ko sëriñ bi doon joxe loolu aussi dafa laaj maanaam nga xam mbir mi nu mu demee sëriñ Touba bi mu jëlee wirdi yi ci ñi nga xamee ni ñoom la jàppoon ni am nañu secret bi te amuñu ko ndax moom wirdu na ko wirdu gisul secret bi mu xam ni kon ci ki ko jox moo yorul secret bi ndax ku amul courant bu la maasee doo tàkk loolu tax Serigne Touba gis ni li mu war a def mooy léegi di tarbiyewu ñi nga xamee ni ñoom ñooy borom tariqa yi mu commencé tarbiyewu Cheikh Ahmadou Tijani commencé di tarbiyewu ki nga xam ne mooy Abdul Qadir al Jilani commencé tarbiyewu ki nga xamee ni moom mooy Abul Hasan al Shazili noonu la ko def ba Serigne Touba nee na bi mu nekkee ci géej gi déglul bu baax Serigne Touba nee na boo demee ci majmuwa bi da nga ko ci fekk boo bëggee texte boo ci soxla mën naa la ko yónnee li may wax ni yëpp ba mu nekkee ci géej gi nee na bàyyi gi nga xamee ni moom la arrêté xam nga bàyyi gi en fait du koo xamee dafa jël ab tariqa ni bàyyi naa ko daf ko arrêté woon daf ko suspendre woon parce que lu tax mu suspendre ko parce que boobu dafa demoon ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ndax booba kooku la jàpp ni léegi comme mi ngi doon topp sëriñ su ndaw si te li mu bëgg mënu ko am muy leen fi ñukk dem nag seeti ki nga xamee ni mooy ki jox ñoom Cheikh Ahmadou Tijani ki nga xam ni moom moo jox Abdul Qadir Jilani kooku mooy yenentu bi alayhi salatu wasalaam mu dem ca kooku ba mu demee ca kooku jox ko secret bi nga xamee ni moom la joxoon Abdul Qadir Jilani secret bi nga xam ni moom la joxoon ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Tijani secret bi nga xam ni moom la joxoon ki nga xam ni moom mooy Abul Hasan al-Shazili est-ce que yaa ngi may dégg bi mu ko joxee secret yooyu kon moom léegi parce que wird boo gis dafa am secret bu nekk ci biir loolu tax ñuy wax wird bu dee xam nga luy wird salatul fatihi dafa am secret bu nekk ci biir jawharatul kamal dafa am secret bu nekk ci biir ñaan goo gis ñu ne c'est un ñaan bu formidable dafa am secret bu nekk ci biir secret boobu bu la ko yàlla wonee bu la neexee nga jël secret boobu yow ku la neex nga jox ko loolu mi ngi dépendre ci doomu aadama bi kon Serigne Touba am na ijaaza ci ay sëriñ yoo xamee ni ci gox bi la ñu newoon ñoo xam ne ñoo ko jofal ijaaza bind na ko silsila yoo xam ne daf koo bind muy ay xaseet yoo xam ne daf koo bind kooku benn la ñaareel bi mooy dafa demaat ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu joxaat ko secret yi kon bu ko defee il faut que nga maîtriser débat bi ba pare ba xam débat bi ci lu mu doon ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ni laysu bi muhaqqiqin jubluwu ci tariqab tijaan parce que loolu waxi sëriñ bi la donc ka doon wax ca Masalik sëriñ boobu nga wax muy Cheikh Gueye ak Ceddo ba ñuy wax waxi sëriñ Touba la ñu wax loolu il faut que nga bàyyi ci xel ñoom it bu fekkee ni ñoom dañu wax ni tariqab tijaan dara newu ca loola njuumte ñaka doon wax la waaye bayt bii nga indi yow nga xamee yow yaa ko indi wax ni ñu sukkandiku ci wax ni tariqab tijaan dafa mel dañ ko suufeel tariqab tijaan dañu ko manqueel loolu amul ndax ku xam Serigne Touba ay mbindam xam ni mu fonke Cheikh Ahmadou Tijani xam ni mu fonke Cheikh Abdul Qadir Jilani waaw mashaayixi sayyiduna al jili wa sajili maahu Tijani donc loolu la Serigne Touba wax Serigne Touba nee na ay sëriñam ñii la donc loolu mooy bi mu nekkee dans ses débuts nga xam ne mi ngi nekkoon ci njëlbeen gi maanaam di sàkku suñu borom subhanahu wa taala fu mu gis lu baax dem fa kon loolu mooy point bu njëkk bi mooy ni da nga jàpp ni dañoo maanaam Serigne Touba mi wax bayt boobu dafa tuutal tariqab tijaan wala ñi doon wax bayt boobu dañoo suufeel tariqab tijaan te loolu amul moo tax ma ni la débat bi maîtriser woo ko kooku benn la ñaareel bi mooy beneen bi ci des ku toll na yow nga xamee ni nitu xam-xam nga jànge université Al Azhar munoo ñëw di wax ni murid yi dañuy wax ni seen sëriñ moo bind yàlla yow xam nga ni
ëppoo ma xam-xam te xam nga ni man gëwuma lool te ab murit la te xam nga ni yow xam nga junniy murit yoo xamee ni gëmuñu lool comme ni nga xamee ni am na ay jullit yoo xamee ni bés bu nekk ñu exagéré wax loo xamee ni du noona te gis nga ki fi mujj wax sëñ Mountakha da ko woo ba mu ñëw publiquement seetaan nga vidéo bi xale bi ko fi waxoon sëñ Mountakha dafa ñëw ñu tuubloo ko mu tuub ko ci kanamam kon loolu du doctrine tariqa bi loolu du gëm-gëmu tariqa bi kon yow en tant que intellectuel waroo taxaw ci yu mel noonu pour bëgg a diaboliser ab tariqa wala nga bëgg a wane ni tariqa boobu la ñu nekk du lu baax donc looloo tax may la sa vidéo bi njuumte yi ci nekk dafa bari moo tax ma bind la dama kaa bëggoon a dugal ci biir groupe bi waaye bi ma consulter ay doomu aadama yoo xamee ni parce que gis naa xaritoo gi nga xamee ni moo nekk suñu diggante looloo taxoon dugaluma ko ci biir groupe bi ma ne naa ci waxtaan ak yow kon loolu c'est très important parce que du loo xamee ni dañu koy def pour jéebaane doomu aadama nekkul loo xam ne dañ koy def pour toroxal doomu aadama mais dama laa yónnee message ni la deel xool nan ngay waxee te moytu fanatisme parce que ni nga waxee nii mooy sujet bi yow boo déggee li ma la wax yëpp da nga xam ne sujet bi maîtriser woo ko laysu mu muhaqqiqin xamoo lu muy tekki Sëriñ Tuubaa mosoo xam ni dafa am ijaasa te sa wax yëpp yaa ngi koy répété ni Sëriñ Tuubaa amul ijaasa nan lay mën a joxe loo xam ne amul ijaasa Sëriñ Tuubaa bu dee def na loolu honnêtul Sëriñ Tuubaa dafa takk ñett ñoo xamee ni dañoo bokk ndey ak baay murid yi dañuy wax ni seen sëriñ moo bind yàlla donc yépp nga boole ci benn discours ak yeneen yi nga xamee ni sànni xeer yu bëri yi nga xamee ni def nga ko ñi nga xamee ni ñoo doon def vidéo boobu loolu xëy na du ma concerné ni dañ doon bëgg bës ak lu demee noonu kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam il faut que nga xam ne yàlla ay mayam may sunu boroom maanaam wa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha ay mayam du jeex te yàlla jamono ju ñëw mu gën a wane ay mayam lii nag yàlla da koo defal Sëriñ Tuubaa ku mu neex nga gëm ku mu neex nga weddi kenn imposé wu ko kenn kon jarul ay polémique fi may mujjee rek mooy la ma njëkkee mooy bu ëllëgee question yu mel nii buñ la ko laajee deel xam na nga cay waxee parce que tamit il faut que tamit nga xam aussi sujet bi maîtriser ko bu baax a baax ba nga xamee ne boo ñëwee di ci wax da nga xam nan nga cay waxee ci xam-xam kenn ku ci nekk nag bu nekkee ci péncam bu ko neexee mën na wax ni sëriñam yàlla la loolu yow sa yoon nekku ci waaw lii la concerné mooy bu ñu tuddee sa sëriñ waxal ko loo xamee ne xëy na du noona bu la neexee yow nga ñëw corriger loola loolu kenn ku nekk am na ci droit waaye nag ka nekk ci péncam di wax ay waxam jàpp naa ni kooku amoo dara loo xamee ni mën nga ko reprocher feeg attaqué wu sa tarixa wala mu attaqué sa sëriñ wala mu wax ci l'islam loo xamee ni du noona nga war ko mën a jubbanti donc lii moom moo nekkoon objectif ma yónnee la texte bi ma la njëkk a yónnee donc nga xamee ko noonu xam naa du jar ma koy baamtuwaat waaye jàpp naa ni dégg nga ma ndax kuliyat usul diin nga génne ku mën a dégg nga ku am dégg-dégg nga defe naa di nga ci bàyyi xel bu baax a baax kon jërëjëf maa ngi lay nuyu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee secret yooyu nag léegi moom day am droit mën a joxe maanaam tarixa yi parce que xam nga lu tax mu mën koo joxe parce que jotoon na ci am ijaasa ci ay sëriñ yoo xam ne sëriñu tijaan lañu ñaareel bi mooy aussi delluwaat na ci ki nga xam ne mooy joxe secret yëpp te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon il a le plein droit joxe li nga xamee ni moom mooy ak tariqa tijaniya léegi il est où le mal maanaam ana ban problème moo am même bu fekkoon ni Serigne Touba yorul secret bi mais muy joxe tariqa tijaan loolu ban problème moo ci war a am problème bi ci war a am mooy problème mu baatin mooy ni la muy joxe yorul secret bi kooku secret bi ki mu koy jox mën na ko bañ a am waaye dana ci am tuyaaba parce que wird bi ci jëmmi boppam salaatul fatihi la salaatu ala nabi la astaghfirullah la laa ilaha illallah la kon dana ci am tuyaaba ndax ay turi yàlla lay wax loolu kon ana lan moo ci indi bëgg a xarab sëriñ boobu bëgg a wax ni koo xamee ni dafa bàyyi tariqa boobu amu ci ijaasa te nee naa la sëriñ bi am na ci ijaasa donc loolu aussi information la boo xamee ni da ngeen ko war a dem gëstu ji parce que jóg gis ñaari nit yu wax rek
ngeen tëb di leen tontu te xamu leen fañ taxaw di wax loolu aussi dafay indi ay féewaloo yoo xam ne mën na ñàkk. beneen bi ci des mooy da nga tudd ni seen sëriñ bu fekkee ni jëlul ijaaza bi amul ijaaza bi ba pare di joxe wirdi bi loolu honnêtul defe naa ni baatu honnête waroo tudd sëriñ Tuubaa di maanaam xam naa ni jaaroo ci turam mais ñëpp xam nañ ni moom ngay waxal kon waroo jaarale di wax baat bu mel ne honnêtul loolu warul génn ci sa làmmiñ yow bu doon ak mbokk sax maanaam koo xamee ni mat na la bàyyi ay millions yi doomu aadama topp ci ginnaawam donc jàpp naa ni baatu honnêtul ku mel ne yow warul génn ci làmmiñam kooku benn la maa ngi ñëw ci dernier point bi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa ni liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi jox ko secret yi nga xamee ni moo nekkoon ci tariqab Tijaan nekk ci tariqab Xaadir nekk ci tariqab Chaziliya secret yi ci nekk nee na sunu borom jox na ko te loolu yëpp nee na mi ngi ci biir wirdam moom muy al wirdul maxuus loolu nag sëriñ bi xam nga lan la loolu mooy mayuk sunu borom zalika fadlullahi yutihi man yasha yàlla moo yor ak ngëneelam ni mu joxee Cheikh Ahmadou Tidiane jox ko wirdu woo xamee ni mën nañu wax ni kenn mësta am wirdu ni mel jox Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nga xam ni moom boo ko laajee danañ la wirdam dara melul ni moom boo laajee si képp ku yàlla may boo taxawee danaan man li ma yàlla may daanaka mayu ko kenn sëñ Tuubaa nag xëy na chance bi mu am mooy dafa mujj ñëw yàlla booleel ko secret yëpp te muy koo xamee ne ñun jàpp nañu lépp lu mu wax dëgg la te da koo bind malakani maliku kulli jamii wa kulli masjidin munal majamii la sëñ Tuubaa wax nee na le secret yi newoon ci tarixa yëpp nee na suñu borom jox na ko loolu nag da nga koy mën a gëm wala nga weddi bu fekkee ni gëmoo ko en tant que nga bokk ci beneen tarixa maandu ci bu fekkee ni da nga koo gëm nag nga xam ni sa mbokkum sénégalais am na loo xamee ni yàlla baaxam ci ak baaxam yàlla may na ko mu dajale secret yi nga xamee ni moom la yàlla tasaare ci yeneen i gox ak ci yeneen i xeet kon mbir mi jarul woon muy nekk ay polémique jarul woon muy nekk ay xëccal ak bàyyi nag ñii dañuy wut buzz ak ñii dañoo bëgg a siiw ak tamit di dolli ci wax ji nga ni koo xamee ni sëriñam dafa takk ñett ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay defe naa ni loolu erreur mënu koo weesu ci say wax parce que loolu képp ku la wax loolu mosoo dégg ab murit boo xamee ni taxaw na di la wax loolu koo xamee ni sëñ Tuubaa takk na ñett ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay yow jàng nga fiq xam nga lan mooy nit mën naa takk ñett ñu bokk ndey ak baay mais du leen takk en même temps kon amul benn murit bu lay wax ni la sëñ Tuubaa takk na ñetti sœur yoo xamee dañoo bokk ndey ak baay ba pare mu yor leen ci génn buum loolu benn murit du la ko wax xanaa nga fekk ab murit bu dof bu doppaaral nekk fële ca kii ba moo la koy wax kon mbir mi xamoo nu mu demee loo xamul nu mu demee nag da nga cay maanu kooku beneen bi ci des mooy koo xamee ni nee na sëriñam